yonentou bobu la yalla wax ne ko su jigen yi tam ñewé ci julit lañ bok innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanita tam ak bu ñewé jiyante ak yow ci tombu yi mangul len senuk jiyante اذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ان لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن اولادهن ولا ياتينك في بهتان يفترينه بين ايديهن وارجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله su jigéen ñi ñëwé wax wax ci wër wax ji wër ci koy wax yom na xam rawatina ba tiyaatar tambalé gu fa am ni mu amé ba tiyaatar ci pass pass tambalé gu fa am ku doon wax dëgg yom na xam buñ jaayante ak yow buñ nango jaayante ak yow ne la dutiñ bokkaale yàlla dara ak kenn ku ci daan sàcc fii lay doxe bàyyi ko ku ci daw sàcc di ko dégg du ko mas a essayé ba xam ku ci daan jaaloo fii lay doxe bàyyi ko ku ci mus a def du jéem a xam nu mu demee ku ci mas a jur doom rey ko ndax dañ kersa su ko masee def te nangu ne duuti ci benn mukk ci ko musta def xelam dutu ko xalaat loo wax ñu def ko loo tere ñu bàyyi ko diggante fenn diggante génn ci mbedd mi di def li ñuy wax cheveux naturel ak xeesal ak génn sa yaram ku ko ci nangoo bàyyi jaayante la amam yonente bi jaayantoon ak moom joxu leen loxo jox ko loxo de te yadullahi fawqa aydihim waaye yonent bi moo dugal loxo ci ndox jigéen ña jikko ñoo dugal mu dugal teg ci seen kaw de te it gisante wuñ ndaa am dox seen diggante mu dugal loxoom ba génne ba mu yàgg ba yàgg ñu dugal seen loxo loolu mooy yoon wa de